voilà asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yoo xam ne leen ko defal saa su ne ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walfu Sénégal seen actualité bala ñuy dugg ci actualité bi dañuy nuyu sunu mbokku naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaba bik fi 94 Walfu Sénégal kayfa haal bi xeer misiyan alhamdulillah ñu ngi nuyu ñëpp bàyyiwun kenn ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci topp geek ànd gi ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax voilà tey nag dama leen di indil jëmm joo xam ne xam naa ni ñi nga xam ne nii ñu ngi ci internet bi guddi ak bëccëg moo xam ñu ngi gañe wala gañewun maanaam moo xam ñu ngi ci gañe xaalis wala gañewun ci xaalis moo xam plateforme bu mu mën a nekk mu mën a doon nag plateforme bu mu mën a doon boo xam ne daal yaa nga cay connecté yaa ngi gañe xaalis wala gañe woo xaalis dama leen indil jëmm joo xam ne nii bu ngeen ko toppee déglu ko insha allahu rabbi concentré wu ci moom dana leen jàngal lan mooy internet dana leen jàngal tamit nan ngeen di gañee ci internet voilà te du ngeen saaga kenn du ngeen tooñ kenn du ngeen voilà du ngeen xas kenn te da ngeen am seen wërsëg ci internet bi ginnaaw bu ngeen ko toppee ba pare nag mu nekk loo xam ne nii pas-pas lay doon ci yow lu dëggu lay doon ci yow ndax nit moom bala ngay xam dëgg voilà njariñ li muy joxe da nga koy topp voilà bu yàggee rek da nga xam voilà li tax nga ko doon topp kan jëmm jooju noonu moom laa leen bëgg a indil présenté leen ko mi ngi ci internet bi mboolam koo xam ne rek yaa ngi ci YouTube wala yaa ngi ci plateforme yeneen yi jëmm ji da nga ko xam mooy Pape Mor Lo Galsen Tube voilà Pape Mor Lo Galsen Tube mi nekk ci kanamu écran bii vraiment na ko ñëpp tàccu te saluer ko bu baax a baax mu ngi dimbali ndaw ñi kii gouvernement bi ci boppam dañ ko war a déglu voilà dañ ko moom bokk na ci ñi nga xam ne ni buñ ko financé dañ ko war a financé buñ ko financé wu dañ ko war a financé li mu dimbali ci ay jeunes yoo xam ne waroon na noo mën a jël gaal gi li mu dimbali ci ay jeunes yoo xam ne ni amuñu woon am xëy kenn xamul nu mu toll moom Pape Mor Lo Galsen Tube mi ay formation lay def ci internet bi te formation bii ni mu koy defee dafa pratique maanaam daal facilité na ba nga xam ne nii méttiwul ci ki nga xam ne ni jàpp ne internet moom dafa metti kon Pape Mor Lo mi Galsen Tube mi bu ngeen bëggee xam da ngeen di dem ci YouTube bi ngeen bind Pape Mor Lo dana leen indil ay vidéo da ngeen gis ay vidéo bu ko defee ngeen dugg ci ay vidéo déglu ko bu baax a baax te xool la muy def ndax moom pratique lay def bu fekkee nag internet bi dalaa itteel pour ngay jot sa wërsëg ci internet bi ngir nga bañ a tooñ kenn ngir di bañ a saaga kenn ngir di bañ a voilà lu jëm ci wàllu formation rek voilà bu ngeen ko tapé kat na suñ borom da ngeen xam li xew voilà kon Pape Mor Lo Galsen Tube mu ngi noonu li tax nag mooy am nañ groupe WhatsApp boo xam ne nii ku fa bëgg a dugg rek dañ la fay adhéré groupe WhatsApp nag dañoo nekk ñoo xam dañoo mën a solidarité voilà dañoo mën a solidarité voilà dañoo mën a jàppalante voilà même ki nga xam ne nii sax day door a tàbbi ca groupe ba ak ki nga xam ne moo fa yàgg lool ñoom ñaar ñoo yam kiif groupe ba nag dañuy def voilà suñu dajalee benn somme xaalis ci groupe bi voilà dañ koy jënde ay ordinateur lu tolloo ñetti ordinateur wala ñeenti ordinateur nu xaalis ba toll rek ndax ku nekk xam ne liggéeyu internet ordinateur la voilà pour nga mën a nekk ci internet bi dëgg faaw nga am ordinateur léegi ordinateur yooyu noonu nag dañuy def tirage ci groupe bi amul xaaj gi amul seen voilà ci digg bi rek voilà moom mooy def tirage bi moom Pape Mor Lo moom sax daf ciy bokk voilà bu duggee defee tirage bi nag bu génn rek voilà sa tur ak sa sant bu génnee rek yow gañe nga ordinateur bu dee 3 personnes yi génn ñooy gañe 3 ordinateurs yi boo def kenn ku nekk ñu jox la sa ordinateur loolu solidarité la solidarité dëgg la te loolu ak njàppandal la ci ñi nga xam ne nii ñi ngi def ay formation ci internet bi te amuñu yenn moyens yi kon vraiment wax dëgg yàlla képp koo xam ne bëgg nga caa tàbbi tamit voilà boo jokkoo ak ñun ci sunu numéro téléphone boobu feeñ ci
écran bi bu ko defee danañ la booleeg waaw admin yi nga xam ne ñoom lay dugal ci groupe ba mu nekk groupe boo xam ne ni jeunes yëpp macha allah ñu ci bari ñi nga xam dañoo bëgg avenir ñi nga xam dañoo bëgg seen bopp bëgg seen réew bëgg a bokk ci ñi nga xam dañuy avancer internetu Sénégal sans problème bu ko defee ñuy gën a wala loolu wax dëgg yàlla kon faaw loolu rek ngeen dem topp ji Pape Mor Lo Galsen Tube mi déglu ko bu baax a baax a baax a baax a baax ndax façon formation yëpp am na ko formation gratuite am na ko formation boo xam dafay jaay am na voilà formation bu bëgg rek am na fa voilà kon loolu yaakaar naa ne nekk na li nga xam ne ni dama ne woon danaa ko ci indi wax di yàlla kon Pape Mor Lo Galsen Tube daal ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax man ordinateur bi nga xam ne moom laa fa gagné wax dëgg yàlla jot naa ci mën naa ne parce que jot naa ci mooy ordinateur yi yegsi na voilà bàyyi jiiri mi nga xam ne nii voilà moo jël si ordinateur yi foofu noonu jëlaale sama bos mooy ordinateur kon jot naa ci voilà kat na suñu borom kon daal Pape Mor Lo ñu ngi lay sant di la gërëm di gërëm nag waa communauté Galsen Tube bi yëpp groupe WhatsApp bi communauté bi Galsen Tube bi yëpp ñu ngi leen di gërëm di leen jaajëfal voilà kon daal sama gars yi mi ngi noonu ku bëgg a dugg ci formation bi voilà mi ngi noonu numéro yaa ngi noonu voilà kon dañuy daal di dugg si rek ci coow lu bari li may gis ci penc mi Sénégal yi ngi bëgg a neex de Ousmane Sonko ay Ousmane Sonko wàññil boo wàññiwul da nga dem ba assemblée nationale de benn opposant dootu fa ñëw ñi jot a ñam moom ñam nañ ñi jot a ñam waaye ñi ñamagul ñoom teel na ñëw dag sama gars yi ngeen baal ma de opposant yi bees yi Abdou Mbow de ngay tëb dal yéen a yay de wala yéen a yay booy côté yéen a yay ngeen baal ma waaye billaahi réew moo ma jàpp quoi ngeen baal ma Abdou Mbow billaahi yéen a yay boycotté Assemblée nationale parce que Ousmane Sonko du n'importe te pourtant yéen a fi daan nekk nan amul argument voilà Ousmane Sonko amul argument na ñëw Assemblée nationale ñëwal ba mu ñëw non Abdou Mbow moom vraiment neexul ba neexul waaye Sénégal moo neexal Sénégal quoi ñun ñi nekk ci internet moom Abdou Mbow la ñuy wër quoi xam nga bu njëkk El Hadj Diouf lañ daan wër waaye fi mu toll nii Abdou Mbow la ñuy wër Abdou Mbow nee na dañuy boycotté yéen lu ngeen di boycotté Assemblée nationale mais bu leen boycotté nag ay borom xam-xam ngeen leen non voilà Ousmane Sonko de yàlla defal na ko de xam naa ne daal nit la koo xam ne bala ngaa jàkkaarloo teeg moom da nga am ay argument de da nga am xam-xam de boo ko amul kay sa waay yaay boycotté da ngeen boycotté parce que Ousmane Sonko nekkul ci seen caaxaan yi ngeen ne est-ce que yaa ngi dégg Assemblée nationale yéen bu ngeen boycotté Assemblée nationale daf ciy gën sax ndax Ousmane Sonko moom bu demee dana jàkkaarloo day yomb rek da koy